képp kuy jënd ceeb di jaayaat wala nga ut loo xam ne da ngay dunde demal seeti Abdou. moom Abdou nag mi ngir saatool ceebu waalo lay jaay, ceeb boo xam ne neex na sakkan na te amul benn gom, boo ko ñamee dootoo ko dolli. moom Abdou mii nag képp ku bëgg a jokkoo ak moom da ngay jël numéro moo nekk noonu ci kaw. ceebu waalo moo leen di may seen revue de presse. naaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm ci chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné. tey jii nag nekk juróomi fan ci weeru août ci atum 2022 ñu ñëw ak yéen ci revue de presse yi nag ñoo ngi ci njëkki yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam ci record. moom record mii nag ma nga fësal l'international sénégalais bi champion d'Afrique bi di Sadio Mané. moom record mii nag journal bi mi ngi bind naan Sadio pour partir du bon pied. mooy Sadio Mané mii tey gannaaw bi nga xamee ne tey jii la Bundesliga ba di tijji foofee sa Allemagne, moom Sadio Mané mii nag ñoo ngi ko see xaar sa boobu match gannaaw bi nga xamee ne Bayern na gi moo war a jàkkaarloo équipe boobu di Francfort bu 18h30 jotee. moom Sadio Mané mi ñoo ngi koy xaar mu wane dara si boobule match gannaaw bi nga xamee ne jël na première trophée ànd seeg waa Bayern na gii nga xam ni saison ren bii la fa ñëw. moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané ñoo ngi ko see xaar mu wane si boppam bu baax a baax di si doxal comme ni mu doon doxale bi mu nekkee Liverpool di marqué ay bii di def ay passes décisives moom l'international sénégalais bi. ginnaaw yéenekaay bu groupe Futurs Médias dañuy jubali stade moom mu nga fësal l'international sénégalais yi champion d'Afrique yi nga xam ne ñoo nga sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France. ñoom ñii nag journal bi mi ngi bind di fësal naan kii di Idrissa Gana Gueye, kii di Bamba Dieng ak kii di Alfred Gomis ak kii di Abdou Diallo. journal bi mi ngi bind di fësal naan les Sénégalais de Ligue 1 vers une saison de galère. ñoom ñii nag ginnaaw bi nga xamee ni ñii bu seen contrat jeexee ak seen club yi nu nekk ñeneen ñi seen club yi ñoo ngi bëgg a tàqalikoo ak ñoom comme ku si mel na kaawu Bamba Dieng ak kii di Idrissa Gana Gueye ak kii di Abdou Diallo. moo tax journal bi mi ngi bind di fësal naan ñoom ñii seen saison wu ren jii dina doy waar. ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Bundesliga boobee nga xam ne tey jii lay commencé. ñoom Sadio Mané ñooñee nag ñu ànd seeg waa Bayern na ñoo ngi leen di xaar seen diggante ak Francfort. moo tax journal bi mi ngi bind di fesal naan Sadio Mané mii ñoo ngi kiy xaar mu remplacer kookee di Lewandowski moomee nga xam ne léegi ma nga jubale sa FC Barcelone googee. Lewandowski moomee nga xam ne sa Bundesliga ba foofee nekk sa Allemagne. moom Lewandowski mii ab machine la woon, dugal bii rek la daan def. ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais bi défenseur central bi ñu gën ko xamee ci Saliou Ciss mii nag mi ngi xam le naan man ma dem Olympique de Marseille. moom nag Saliou Ciss foofu la yam leeralu ci dara. ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Premier League ba nekk foofee sa Angleterre nga xam ne tey jii la commencé diggante kii nga xam ne di Crystal Palace war na ci jàkkaarloo ak équipe bii di Arsenal. ginnaaw stade dañuy jubale suñu làmb nag moom mu nga fësal ñaari mbër yi nga xam ne war nañu jàkkaarloo kii di Gris Bordeaux nekk Tigre de Fass ak kii di Balla Gaye 2 nekk Gaynde Guédiawaye. ñoom ñaari ñii nag war nañu jàkkaarloo le 7 avril bii ñu jëm. bii paakan moo ci yëkkati kàddu Max Margan nag moom ab chroniqueur la ci wàllu làmb. moom Max Margan mi ngi xamle ay kàddoom ci journal bi naan ñoom ñaar ñi seen làmb ji dóor mu daanu sax mën na ci am mooy kaw. ba tey Max Margan mi ngi xamle ay kàddoom ci làmb ji naan ñoom ñaari mbër yi bu yeboo ñu pare xam ni daanu bëri. gis nga làmb ji mën na dem sax ba juróom fukki minutes. ba tey Max Margan mi ngi xamle ay kàddu ci làmb ji di xamle naan ñoom ñaar ñi seen làmb ji ñoom ñaar seen avenir ci làmbu Sénégal mi ngi dépendre wu ci làmb ji diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. ñoom ñaar ku ci daan wala ku ci daanu seen avenir ci làmb ji la départ. réew mi dañuy jubale bitim réew nag ñoo nga jëm France wàcc France fekk fa journal bi ñuy wax équipe boobee nag moom mi ngi fësal Paris Saint-Germain gi gannaaw bi nga xamee ni Paris lu ñu teg foofee sa France moom Paris Saint-Germain day raafal lépp. moo tax journal bi mi ngi bind naan contre tous mooy équipe ya nekk foofee sa France ñëpp Paris Saint-Germain nañuy préparer sa championnat ba gannaaw bi nga xamee ni Paris Saint-Germain gi jël na lu mat fukki yoon coupe bu ñuy wax coupe de France. moom Paris Saint-Germain gi jël na lu mat fukki yoon ak ñeent coupe bu ñuy wax coupe des championnats. moom Paris Saint-Germain gi jël na coupe de la ligue lu mat juróom-ñeenti yoon. moom Paris Saint-Germain gi gannaaw bi nga xamee ni foofee sa France doon fa teg Paris Saint-Germain laa far lépp. moom Paris Saint-Germain nag journal bi mi ngi ñuy xamal naan kii di Paris Saint-Germain foofee sa France équipe yi fa nekk ñëpp moom nañuy préparer gannaaw bi nga xamee ni kii nga xam ni mooy wujjam di Lyon tey jii war na commencer championnat moom Lyon tey jii lay commencer championnat foofee sa France. gannaaw l'équipe nekk foofee sa France dañuy jubali dëkk bi ñuy wax Espagne jaar ci fi ñuy wax Barcelone wàcc fa nag fekk fa journal bi ñuy wax Mundo Deportivo. moom ma nga fësal l'international Gabonais bi ñu gën ko xamee ci Aubameyang mi. moo tax journal bi mi ngi bind naan Aubameyang ne part pas. kii di Aubameyang du mas a dem gannaaw bi nga xamee ni moom Aubameyang mii nag équipe bii di Chelsea daf ko bëggoon. moom l'international Gabonais bii nag journal bi ñoo ngi ñuy xamal ni du mas a dem gannaaw bi nga xamee ni yaatal nañ ko ci boobule équipe de FC Barcelone. moom Aubameyang mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal naan kii di Aubameyang ragalul concurrence ante keekoo di Lewandowski nga xam ne saison ren bii la fa ñëw. moom Lewandowski mii nag gannaaw ba nga xam ne saison bii ñu génn ma nga woon Bayern na. ba tey journal bi mi ngi bind di fesal naan kii di Piqué ak kii di Busquets
pare nañu jàppale Aubameyang ci salaire am boobee nga xam ne dañu koy yokkal ba xale bii l'international gabonais bi toog foofee sa FC Barcelone. ba tey journal bi mi ngi bind di fesal naan tey jii la am atu yàlla gannaaw bi nga xam ni kii di Lionel Messi jóge na foofee sa FC Barcelone jubali foofee sa Paris Saint-Germain. Lionel Messi mii nag gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi ñuy xamal naan bind na histoire FC Barcelone nu mu gën a rafete ci wàllu football. ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné ba beneen ak yeneeni revue de presse jàngeen jëf.